beneen domaine bi ñu war a bàyyi xel pour coow li wàññeeku ci réew mi dama lim sànq sportif bi rôle am xam nga sportif boo gis dina am ay supporters dina am ay fans pour réew mi dal sportif bi xam nga lu ko war mooy mu fexe ba supporteram bi wala fans bi nekk amateur maanaam dootul nekk supporteru sport bi rek wala sport dootul nekk supporteru sportif bi mais day supporter sport bi maanaa mbër mi wala équipe bu nawetaan bi seeni supporter ñu fexe ba nga fexe ba sa supporter bëgg làmb wala supporteru équipe bu nawetaan bi doon amateuru football. li tax may wax diggante supporter ak amateur du yàq amateur ki nga xam dafa bëgg sport bi du yàq kon sportif bi su fekkee communication mooy man dañ may xeex sàngam ak sàngam xam nga supporter moom kii mu supporter rek nay neex rek jëm ci booru ki mu supporter ka mu supporter su amul ndam rek mu yàq waaw kon yow sportif bi li la war mooy nga fexe ba sa fans bi sa supporter bi bëgg sport bi ngay def mu xam ko xam règlement yi ngir tabarkalla ndax damay jàpp ne sportif bi day dem bàyyi fi sport bi. keneen ki deuxième bi mooy politicien bi rôle am mooy mu fexe ba partisan am ki far ci parteem mu fexe ba mu doon patriote wala mu doon un citoyen modèle. xam nga soo jàppee ki bokk sa parti naan ko man soo amee problème wala ñu gañe la boo moytul lu bëri ci violence lañ koy faje xam nga kiy yàq di toj kooku du citoyen modèle waaw moo tax politicien bi liy rôle am mooy mu fexe ba ki bokk ci moom bëgg réew mi ba ki mu àndal sax su gañewul mu continuer di bëgg réew mi ndax comme ni ma ko waxee ci sportif bi politicien bi day dem réew mi daf fiy des. ñetteel bi mooy te mu gën ma ñor mooy sëriñ bi yow sa rôle mooy xale bi la gis ne kii mooy sama sëriñ man taalibe diw laa yow sëriñ bi nga fexe ba kii ñëw ne sa taalibe la nga def ko jaamu yàlla. ki ñëw ne la man sa taalibe la wala sa taalibe maam la benn orientation nga ko war a orienté mooy nga fexe ba mu doon Abdullahi. li tax ma wax ko bëri na ci ñun ku ñu song rek lenn lañ koy gëmloo mooy suñu bopp ba su gisee sa nawle sëriñ sax du ko bëgg sax da koy cof ndax sa bopp nga ko gëmloo te nit soo ko orienté ci yàlla képp ku baax ku ne da koy bëgg. xool sang bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nim ñu orienté ci kilifa diine yëpp man damay wax ni quand on parle de démocratie sama xel ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam rek lay dem ak na mu mel ca yàlla fa mu toll ci yàlla di yonentab yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko démb ca mag yónniwaat ko fii ci aaxiru zaman mu mën a ñëw woote bi muy jàngale bokk na ci ay jàngaleem mu ne kenn ku nekk ci yéen kilifa gala yàlla booleel toogal te nga jàppale ko ci mbiru diini pourtant mënoon na ne yéen ñëpp ku ne bàyyil ka nga topp te nga agsi ci man. loolu mooy démocratie. beneen bi ma gën a yéem mooy bi mu jàngalee ba pare ne su ngeen gisee ku ma dàq digle lu baax dàq maa tere lu bon na ngeen ma bàyyi te ngeen toppi ko. ana ban politicien mooy sàkku dara ne su ngeen ma joxee sàngam dinaa ko doxal mu dem ba ci biir gis ni que muy xëccool moo ko ëpp tabarkàlla ay capacité pour doxal réew mi mu ne kon naa bàyyi man mën ak yéen ñu ànd dem toppi kooku du ma ne amul de waaye jafe na